asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat TV di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagoro nag comme leen ko xamee muy programme boo xam dañ ci dalal professeur Ousmane Ndiaye chaque semaine ñëw fii di waxtaane lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak lu jëm ci wàllum plante yoo xam ne muy ay garab yoo xam ne sax fii ci réew mi di amal nit ñi njëriñ ci seen wér-gu-yaram wala ay lekk lu jëm ci ay fruits wala ay légumes yoo xam ni dafay amal nit ñi njëriñ ci seen wér-gu-yaram li si gën a am solo nag muy feebar yi nga xam dina ko waxtaanee pour nit ñi mën ci di bàyyi xel pour fexe feebar yi di leen bañ a dal ndax loolooy priorité moom ci wàllum wér mooy fexe bañ a feebar. léegi nag comme feebar mënut a ñàkk bu nit ki feebaree tamit léegi-léegi moom ay solution yoo xam ni dina ko indi pour nit ñi mën si jëriñu pour mën a saafara jàngoro yooyu voilà. ci lépp nag ci loo xam ne rek luy am ci environnement Sénégal la di sax ci li nga xam ne mooy Sénégal ñu mën ko am fii ci Sénégal te doo ko jëggaani professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp di leen ziar bu baax di leen jéggul nag ci gëj a dugal vidéo yu bees yi. parce que xam nga jot gi léeg-léeg moo dul may professeur mu day nekk ci yeneen programme ñun itam suñu côté léeg-léeg itam ñu nekk léeg-léeg mu tardé suñu côté lay tardé nag. mu nekk ni professeur am na temps mais mu nekk ñu nekk ci beneen programme wala ñu génn wala ñu defee noonu. loolu ñu ngi ciy jégalu bu baax. di profité tam ci vidéo bi di baalu àq comme ci koor gi lañ génne bu yàggul. te boobu ak léegi ñu ngi fiy soog a defaat vidéo yu bees. di baalu àq ñi ñuy suivre ñëpp. di baal ñëpp àq. di ñaan yàlla koor gi ñu génn yàlla nangul ñu ko. te may ñu fekkewaat ko déwén. te diggante koor gi ñu génn ak koor gii di ñëw. yàlla na dàq fuuf diggante koor gi ñu génn ak koor gële paase. ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla def ci réew mi jàmm def fi sutura def fi teraanga. defal nit ñi wér ak wérle. ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam professeur tey nag dañuy waxtaane li nga xam ne mooy njëriñu tàndarma parce que dañoo gis ni. tàndarma daal moom bu koor ñëwee nit ñi dañ koy consommer. bu ñuy dokk bu baax a baax. waaye bu koor jàllee Sénégal yi koy lekk dootul bari dafa mel dañ ko def daal. uniquement mu nekk fruit boo xam ni pour dog koor kese la effectivement ñu bëgg a xam nag professeur nga dellu si gën a ñaax nit ñi si njëriñu tàndarma bañ xam ne même bu dul koor dañ ko war di consommer. tàndarma professeur lan la ñu mën a apporter ci suñu wàllu wér-gu-yaram. waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp comme ni nga ko waxee rek tàndarma moom. bon xaw ma yeneen réew yi mais Sénégal. ni nga ko waxee rek lu ci ëpp lu ñu ko utiliser koor lay nekk. parfois sax da ngay gis ni bu koor manqué. bu koor passé. da ngay gis yenn tàndarma yu bëri dañuy manqué. pour nga am ko day xaw a jafe. pour nga am yenn tàndarma yi dëgg-dëgg en général. yenn qualité yi. il faut que weeru koor jot. parce que période boobu lay gën a dox. comme ni ñu koy utiliser rek ñu ci bëri dog koor dong lañ koy doyee bu ñu xasee dog jeex na. mais vertu yi ci nekk. njariñ yi ci nekk. Pape ëpp na loolu. romb na loolu fuuf. bala ma ci ñëw rek defoon naa fi benn vidéo mos nañ ci def benn vidéo ci tàndarma. bu ma digle woon fii defe naa 7 tàndarma yooyu lekk. am na koo xam ne bi nga ko xoolee dañu moom de bi mu seetaanee vidéo yi dañu man de feebaram xamul lu ci tàndarma man. loolu la waxoon mais. après bi ma woowee. mun ma vraiment daal macha allah mi ngi sant mi ngi gërëm. parce que tànk yu métti la amee woon. te nee na dem na ba affaire bi mujj deñ mais daa mujjoon di augmenter dose bi ma waxoon sax moom da ko yokkoon déjà. di ko jël suba di ko jël ngoon. comprendre nga 7 yi moo xam ne moom day mujj di jël 14. donc mais daf ko jël lu yàgg ay weer. donc am résultat yooyu. donc pour war na ni. tàndarma bëri na njëriñ. bëri na lu muy far. ci doomu aadama parce que dafa bëri ay ferñeent dañuy wax ay vitamines. am na ay magnésium surtout fer surtout potassium yooyu daf ko riche daf ko bari le waxoon nañu ne jigéen boo xamante ni fu muy amee doom ñu césarienne ko suy utiliser tàndarma mën na dem ba kenn du ko césarienne loolu def naa waxoon nañ ko fi donc pour wala ni importance su njëriñu tàndarma mais tamit noonu la amee en fer parce que gis nga jigéen ñu nekk en état yëpp yu bëri dañ leen di bindal fer rek pour ñu mën a am kàttan donc fer boobu ñu leen di bindal ñu koy naan fer bi nekk ci tàndarma moo gën a naturel te moo ko ëpp donc gis nga kon femme bi nekk en état mën na koy consommer lu baree bëri du ko wàññi dara bi ci des mooy que ne du question ki nekk en état rek moo ko war a consommer mais ki nga xam ne am na yenn feebar yi mën na ko consommer mais ki dara jotul mën na consommer tàndarma parce que tàndarma baax na ci feebar yu bari baax na ci ay muscle day defar muscle yi ba mu gën a dëgër bu dee wàllu cœur xol bi daf koy renforcer daf koy defaraat baax na ci li ñuy wax constipation ñi nga xam dañuy seere suñuy lekk tàndarma bu bari yàlla mën na leen a dimbale seere boobu dootu leen sonal yenn sonal yu mag yi baax na aussi ci wàllu rein nga xam dañu am problème mu rein
ak ñi nga xam ne dañu am problème mu foie muy res. donc yooyu aussi di consommer tàndarma daf la si dimbali bu baax. ñi nga xam ne dañuy am fatiguement général wala ñuy sonn lu bari. donc tamit baax na ci wala coono. fatiguement baax na ci. cholestérol ñi nga xam ne ñoo amee cholestérol bi ñuy lekk tàndarma aussi baax na ci. donc di ko utiliser lu bari. même ñi nga xam ne dañoo amee feebaru cancer. waaw même ñi amee feebaru cancer mën nañuy utiliser tàndarma ju bari di ko lekk. parce que day renforcer les cellules. yi nga xamante ni mooy cellule cancéreuse yi daf koy rey di renforcer cellules yu baax yi. donc kon baax na ci ki nga xamante ni dafa amee cancer. mën na jël tàndarma jërul mu koy moytu quoi. parce que am na ñoo xam ne bu ñu amee yenn feebar yi rek dañuy moytu lu bari dañuy moytu nag ba mujj moytu loo xam ni. mën na am njariñ ci ñoom. waxuñu leen carrément ne da koy faj nag. mais baax na ci mën na dooleel yaram bi di gën a mën a résister. mën na résister waaw. donc da ciy baax carrément quoi donc loolu ñu xam ko ñi nga xam ne dañu amee nerf aussi. moo xam nerf sciatique la moo xam nerf bu mu mën na doon. aussi di jël tàndarma aussi daf ciy baax di ko consommer. ñi nga xam ne dañu am les maladies cardiovasculaires maladies yi nga xam ne feebar yi nga xamante ne ci wàllu xol la nekk. yooyu maladie tamit tàndarma bi. nga di ko lekk baax na ci lu bëree bëri. même ñi nga xamante ni dañuy amee hémorragie. hémorragie mooy dagg-dagg defe naa boo xam ne. day naaj saignement boobu. tamit baax na ci. ñi nga xam dañuy amee tension aussi. buy yéeg mën nañu di consommer bi ñuy wax tàndarma. kon gis nga ni Pape tàndarma dafa bëri li nga xamante ni mën na ko faj. même ñi amee gastrique. wala estomac. aussi tàndarma bi baax na ci moom mën nañ koy utiliser. même ñi nga xam ne dañu am feebar bu ñuy wax coqueluche. waaw mën nañ koy utiliser. ñi amee asthme aussi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi sëqat wala ñuy fatt wala yu demee noonu. aussi tàndarma baax na ci ñoom. kon gis nga ni Pape. te jeexul la ñu bañ a guddal vidéo bi. mais li mu mën bëri na. parce que dafa nañ ci ay vidéo moo tax ñu indiwaat ci yooyu pour wala ni. njëriñu tàndarma comme ni nga ko waxee. du rek dog lay jariñ. du rek koor lañ ko war a utiliser. mais aussi gis nga dafa bëri njëriñ. donc mi ngi noonu. dëgg la ok léegi nag ci utilisation bi. léegi lan nga yow ban recommandation ngay def ci wàllum utilisation bi. ak ban xeetu tàndarma ngay gën a recommander. ak nan nga bëgg nit ñi di ko consommer pour mu amal leen njëriñ. waaw tàndarma moom. dafa bëri ay façon bëri ay façon bu ñu ko doon lim sax duñ fi yokk xeet yi. mais nit ki moom mooy xool ban moo ko ci gën a arrangé. parce que boo xoolee ay temps am na benn tàndarma bu wow moo fi amoon. kon waaw ñi temps yi. ba léegi am na mais léegi kenn utilisé te ko daanaka. waaw parce que bu njëkk moo amoon. parce que moom lañ fi xam mais léegi yeneen tàndarma ngi fi. yoo xamante ni ay façon lañ. yoo xam tàndarma yu tooy yu nooy yu neex. te yooyu tamit am na ci ay façon mais yëpp am ay vertu. mais am na ñoo xam ne nag buñ ko yéeyee seen bëñ day metti parce que dañuy am problème mu bëñ. am na ñoo xam ne seen bëñ dafa bënn peut-être problème yooyu la. mais boo ci mën a consommer rek. baax na. d'accord boo ci mën a consommer baax na. aussi du nekkul produit bu toxique aussi. lekk ci yenn quantité yi tamit du la indil benn jafe-jafe. waaw du loo xam daal boo ci lekkee lu bëri. waaw day garaaw day garaaw. donc mën nga ci lekk lu yem rek 5 tàndarma ba 7 tàndarma par jour. wala 7 jours 7 ngoon. ku yooyu baax na. donc mais ñun dañoo am habitude benn tàndarma ñu nekk wala ñaari tàndarma. loolu aussi du faj aussi. parce que pour nga lekk pour faju ci nag la ñu wax quoi. foog nga lekk ci quantité aussi. mooy li ma la woon ci début vidéo bi. bi ma fi recommandé 7 tàndarma kee moom ñëw def 14 mais teewul gis nga am résultat macha allah. donc nan lay demee quoi. d'accord nit ki daal tàndarma bi mu mëneeti bi mu jekku daal mën na ko utiliser. jekku rek mën na koy utiliser. léegi mu koy utiliser entre 7 tàndarma ba 14 tàndarma. 7 par jour wala 7 suba 7 ngoon. d'accord loolu mooy yaakaar naa am na solo. léegi nag tàndarma mën nga koy jiital teg avant lekk wala nga lekk ba pare teg ko ci koom kon parce que garab yi pharmacie ñaare dama gis ni ku ñu jox garab ne la avant ngay lekk. wala après boo lekkee ba pare. léegi tàndarma ndax moom. day dugg foofu wala. waaw tàndarma moom nangu na ñaar yi bu la neexee avant ngay lekk nga lekk bu la neexee après nga lekk. d'accord parce que boo xoolee loolu li ci ëpp rek. dafa am yenn garab yoo xam ni. dañuy am doole ba nga xamante ni foog nga lekk ba pare doog koy mën a naan. pour mu mélanger ak lekk gi. waaw kay waaw sinon boo ko lekkee noonu avant ngay lekk dafay indi problème. surtout ñi am estomac. d'accord donc nag yooyu lañ ci utiliser moo tax nag nit ki dañ naan la lekk garab boo koy naan sax 90% sax. mooy da ngay lekk ba pare doog a naan garab. am na ci yoo xam ne nag à jeun lañ koy jël mooy bala ngaa lekk dara suba teel nga jël ko.
yooyu tamit dañuy bëgg mu dugg direct ci yaram beeg yooyu. mais tàndarma moom. avant après heure bu la neex amul yooyu moom yooyu kii ci. d'accord donc loolu yaakaar naa kon leer na bu baax. kon ñu gën ci bàyyi xel gën ko fullaal. loolu am na solo. kon professeur ñu lay remercier bu baax a baax. merci sëñ di jox rendez-vous ñi ñuy suivre vidéo bi ñëw. nga xam dinañ waxtaanee li nga xam ne mooy mucoviscidose. voilà loolu bëgg nañ xam lan la man mi baat bu kii sama bopp la bëgg nañ nga leeral ñu ko faram-fàcce ñu. d'accord loolu mooy lan ba nit ñi xam ko ci wàllum santé. kon ñu ngi lay jaajëfal ba vidéo bi di ñëw incha allah. merci jërëjëf.